képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Cheikh Mountakha Bassirou barul anwaar barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy waaw Bassirou barul anwaar barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy Cheikh Mountakha Bassirou barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy waaw Bassirou barul anwaar barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy Cheikh Mountakha Bassirou barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar la ilaha illallah Bassirou barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy Cheikh Mountakha Bassirou barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar mooy waaw Bassirou barul anwaar Baay Mountakha ku fekke ay jamonoom jàppal te ngoy bu dëgër dalay jëriñ du la lor barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar waaw Bassirou barul anwaar Baay Mountakha ku fekke ay jamonoom jàppal te ngoy bu dëgër dalay jëriñ du la lor barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar waaw Bassirou barul anwaar Baay Mountakha ku fekke ay jamonoom jàppal te ngoy bu dëgër dalay jëriñ du la lor barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar waaw Bassirou barul anwaar Baay Mountakha Yàlla ko naa jërëjëf yónneen banaan jërëjëf dum dem di ruus fa nu jëm barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar waaw Bassirou barul anwaar Baay Mountakha Yàlla ko naan jërëjëf yónneen banaan jërëjëf dum dem di ruus fa nu jëm barul anwaar la ilaha illallah barul anwaar barul anwaar barul anwaar la ilaha illallah Bassirou barul anwaar Maam Bamba yawmal xiyaam jàlleno ay Maam Bamba yawmal xiyaam jàlleno Maam Bamba yawmal xiyaam jàlleno ay Maam Bamba Maam Bamba yow lan nga yaakaar
yawmal xiyaam jàlle noo Mam Bamba waaw Mam Bamba waaw man ni ëllëg yow lan fa yaakaar Mam Bamba Mam Bamba yawmal xiyaam jàlle noo ay Mam Bamba Mam Bamba yow lan fa yaakaar bis buñ jëlee siraat ka ci jënnama yow lan fa yaakaar jàlle noo ay Mam Bamba Mam Bamba mu ni ëllëg yow lan fa yaakaar bis buñ jëlee siraat ka ci jënnama yow lan fa yaakaar jàlle noo ay Bay Muntaxa safar la woote wuy si war na noo xalifa général jàlle noo ay maam war na noo Bay Muntaxa baax safar la woote wuy si war na noo xalifa général jàlle noo wuy ji leen man di wuy ji naa wuy si leen wuy si war na noo safar la woote wuy si war na noo xalifa général jàlle noo wuy ji leen man di wuy ji naa wuy ji leen wuy ji war na noo safar la woote wuy ji war na noo xalifa général jàlle noo wuy ji leen man di wuy ji naa wuy ji leen wuy ji war na noo safar la woote wuy ji war na noo xalifa général jàlle noo wuy ji leen wuy ji war na noo wuy ji leen wuy ji war na noo safar la woote wuy ji war na noo xalifa général jàlle noo ay maam wuy ji leen wuy ji war na noo wuy ji leen wuy ji war na noo safar la woote wuy ji war na noo xalifa général jàlle noo ay maam wuy ji leen wuy ji war na noo général jàlle noo pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf